mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. a'uuzu billahi bismillahi rahmaani rahim. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. kamil aqaidi wa kamil fiqihi maa tasawufi wa raqinu bihi. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu del siwaat ak yéen ci dirasaat xawla alquran fi ramadan muy jàngat yi ñuy def ci alquran waaye ci biir weeru koor ci seen réseau DTL waaye ànd ko ak techniciens yi nga xam ne ñu ngi ci studio bi Cheikh Ibrahim ak Serigne Sidi. ci waxtaan wu jëkk wi indi nañ ci lenn ci saar yi nga xam ne ñoo wàcc ci Màkka doon jàngal nit ñi ak ngëm yàlla wéetal ko ak ragal yàlla waaye wone Muhammad alayhi salaatu wasalaam ni yàlla ko yónni waaye wàccu alxuraan ak ñi mu diisawan ci moom ñëw nañ ci tomb yu mel noonu ala kulli xaalin junjal leen nag yenn saar yi nga xam ne mi ngi wàcce Médine ak yi wàcce Màkka waaye tey jii dina ñëw ci beneen yoon woo xam ne moo war a jiitu nuy détaillé alquran ala kulli haal muy wan yoon mooy alquranul karim ak mboolem kutubu samaawe yëpp ñi ngi wàcc ci weeru koor maanaam alquran dafa am téere yu ko jiitu téere yooyu yëpp ñi ngi wàcc ci biir weeru koor ndax buñu demee ci hadiis Waa'il ibnul Asqa mu jëlee ci alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni unsilati suhufu Ibrahima awalu laylatin min ramadan li tax ñu dëggal ni yëpp ñi nga wàcc ci biir weeru koor muy téere yi moom dafa wax ni suhufu Ibrahima bi ngay jàng ci sabisma buy jeex nee na ñi ngi ko wàcc ci guddi gi jëkk ci weeru ramadan waaye yëmu fa nee na waaye wa unsil ci tawraatu li sittin madat min ramadan nee na tawraat bi ñu joxoon Moussa alayhi salaatu wasalaam nee na mi ngi wàcc ci juróom benn fan ci weeru koor wa unsila al injila li 13 maddat min ramadan muy évangile yi ngeen di dégg nga xay moom la chrétien yi yor te benn injil moo aman bu wér bi ñu demee ba jamono dox nag ba am na ay yokk ak wàññi yu am waaye benn injil boobee la boroom xam-xam bi wax ni mi ngi wàccoon ci fukki fan ci biir weeru ramadan wa unsila sabuur li 18 xalat min ramadan Zaboor defe naa moom mooy bi ñu wàcce woon ci Dawud nee na mi ngi wàcc ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor waaye wa unsila alquranu li 24 xalat min ramadan nee na nag lii di alquran ci benn riwaaya nee na mi ngi wàcc ci ñaar fukk ak ñeent am naa day tolloo kon ñaar fukk guddi juróom te hadiis bii rot na ci alquran wala rot na ci ahadis yi alayhi salaam ba muy wax na ngeen làmbutu bisub leelatul xadr tudd na ci ñaar fukk ak benn ñaar fukk ak ñett ñaar fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñaar ñaar fukk ak juróom-ñeent ala kulli haal gis nga ko. amaa jëmmi nag bu ñëwoon tey ci nag ci diggante alaaxa bi nga xam ne ci alquran ak weeru koor sahru ramadan allati unsila fi alquranu ak inaan salnaa fi laylatil xadri ak inaan salnaa fi laylatil mubarakatin ñett yi yëpp day gën a indi alaaxa bi nga xam ni alquran ak weeru koor am nañ ko yàlla nee na sahru ramadan weeru koor mooy weer wi ñu wàcce alquran moo tax kon léeg-léeg benn aalim nee na ñi bëgg a génne laylatul xadri ci biir weeru koor kon lu ñu def aay bii yàlla wax ni sahru ramadan la si unsila fi alquran weeru koor ci lañ wàcc alquran kon loolu day dëggal ni kon laylatul xadri ci biir weeru koor ci lay mën a ne noo ko wàcc ci guddi gi ñu barkeel waaye noo ko wàcc ci guddi dogal gi gis nga ko hadiis bi nag li Jarir at-Tabari wax bi alquran wàccee ci lawhul mahfuus ñëw ci samaa dunya ci genn guddi ci biir ramadan ñu wàcce ko ci Muhammad diira ñaar fukki at ak ñett
nee na moo tax ñu sopp lool julit bi gën a yittewoo bu baax di jàng alquran ak di ko settantal fexe di ko jëfe ci biir weeru koor ndax jëlee nañ ci Ubaydullahi ibnu Abdullahi an ibnu Abbas mu ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada naasi wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadana xiina yalqaau jibrilu wa kaana yalqaau fi kulli laylatin min ramadana fa yudarisuhu alqur'ana fala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwadu bil xayri min ri'il mursalati est-ce que jooju wax pour tënk rek nee na yonent bi moo gën a tabe ci nit ñëpp waaye li muy gën a tabe ci nit ñëpp waaye ci weeru koor ci la gën a tabe te nee na ci weeru koor ci la doon dajeeg Jibril alayhi salaatu wasalaam ci guddi gu ne ñuy nafar di ànd di nafar alquran nee na alayhi salaatu wasalaam boo ko doon takk jamono yooyu mooy gën a tabe ngelaw luy riddi ngelaw nga xam ni daanaka day gaaw fu ne mu dugg fa alayhi salaam buy joxe noonu lay mel du dese dara ndax ku daa toog ba yàgg ñu gis ni ñetti weer ci tàkkul sa kër lekkoo lu dul tàndarma ak ndox loolu Aïcha wax na ko mi ngi ci biir hadis yi kon hadis bii day tegtale ni kon dajaloo di jàng alquran wala di ci soññente wala dajaloo di fàttaliku ci alquran wala dajaloo di ci tari alquran wane ni ñi mokkal nañu ko wala dajaloo génn alal ngir di ci jàppale ñi jàng alquran ak ñi koy jàng ak ñi koy jàngalu yooyu yëpp ndekete kon julit bi mën naa profité ci at mi lu ko rawan ci jéem a bokk ci ahlul quran mu jéem a bokk ci bu weeru ko jotee moo tax événement yi nga xëy alquran ko tax a jóg tari yi ñuy def ak conférence yeeg tafsir yeeg yëpp gis nga ni muy gën a bare ci biir jàkka yi ak ci biir daara yi waaye ak ci biir jumaa yi ak ci biir saawe yi ala kulli xaal mbokk yi ci yàlla kon alquran day li ci yonent bi wax rek ci hadis bu wér an Abdullahi ibnu Amar mu wax ni yonent bi nee na asiyam wal quran yasfaani lil abdi yawm alqiyamati nee na woor ak jàng alquran dañuy rammu jaam bi bu yawmal qiyaama waaw ndax lan nee na nit ñi bu ñu dëkkee koor day ñëw ni yàlla diw mii day Ibrahima mii day daan na ma jàng guddi nit ñi nelaw moom mu di ma jàng yàlla ramul ma ko yàlla daal di koy ram koor ñëw ni yàlla diw mii day maa ko tere woon a lekk bëccëg tere koo naan tere ko jaxasoo soxnaam yàlla ramul ma ko yàlla ramu ko kon ñoom ñaar dañoo am alaaxa boo xam ni bëriwul yeneen ci arkaanu islam yi yoo xam ni am nañ ko muy diggante koor ak lii nga xam ne mooy alxuraanul karim donte ci la wàccoon gis nga kon bu ñu nee ñan ñuy ahlul quran mooy ñi koy jàng ak ñi koy jàngale waaye yëmu ci ñi nga xam ne ñoo dimbali nit ki ba mu am fu mu jàngale wala ba mën a toog di jàngale ñoo dimbali ndaw li nga xam ni amul ku ko fayal waaye yaa koy fayal ñoo dimbali ñi nga xam ni alxuraan rek la ñuy liggéeyal bañ mën a samp kër ñoo ñëpp dañuy bokk ci ahlul quran te suñu borom moo wax ni ahlul quran ahlullahi wa qaasatuhu ñii nga xam ne ñooy ahlul quran nee na yàlla moo leen féetewoo jagoo leen ñoom ci seen bopp loolu nag kon mbokk yi ci biir weeru koor noo ngi soññ nit ñi bu baax a baax nga fexe ba soit nga bokk ci ñi mën a jàng alxuraan nga di ko jàng te di ko tàddabur nga ni man de mënu ma jàng alxuraan ñu ni kon dee ko diglu nga ne waaw baax na bu lem ci diglu ko na nga jënd téere bi di ko jox ku toll ci jàng ñaar na ngay jël sa alal di ko def ci daara alxuraan joo xam ni dañ fay jàngale alxuraan na nga jàngal sa doom alxuraan ala kulli xaalin ndax alxuraan te ñu bari li ñuy def nag baaxul mooy yaa ngi indi ci daara ji sa doom waaye sa yéene mooy daara ji daal jàpp nga ni moom kiis la alxuraan bu jiitoo ci xale bi rek xelam dina neex déedéet da ngay am niya as saaliha joo xam ne da ngay bëgg sa doom mën a mokkal alxuraan loolu mooy sa yéene donte jàpp nga ne sax peut-être di nga ko gaaw a génne waaye sa yéene na loolu mu am fi alxuraan bala moo génn te lu mën a nekk la mbokk yi ñun ñoo ngi def ci liggéeyu alxuraan boole ko njàngum école nasaraan ba nit ki day jàng alxuraan
kii ñu dugal ko école française moom mu jàng alxuraan ba pare ñëw fekk ko ci école bi ñu tëbal ko ñetti at yu jëkk yi li mu jàngal juróom-benn at mu jàng ko ci ñetti at moom boobu ñuy def bac ñoo koy defandoo te ñi ëpp ci ñi at mi bu boobaa mooy kii jaare woon ci franco bi ba mokkal ndax bu ñëwaatee amatul lu mën a jafe ci moom ci wàllu jàng loolu ñun xam nañ ci dara ala kulli xaalin loolu nag kon moo tax ñu jël nag thème bii ren incha allahu den ci ñëwaat donte ca rajo bala mu gën a yaatu gën a faram-fàcce yi nga xam ne dafa aju ci jullit bi ni boo ko xamee rek dina bénéfice lool. gis nga buñ ne alxuraan boo koy jàng boo waxee araf bu dañu fay la fukk waaye bokkul ak booy julli mbokk yi booy julli boo waxee benn araf dañ la koy fay téeméeri yool lañ lay bindal boo yore téere bi jàng nag araf bu ne ñu bind ko fukki yoon mbokk yi ñu ni booy diglu alxuraan araf bu ne dañ la koy bindal benn tuyaaba boo koy diglu kon loo xam ne diglu gi jàng gi waaye jàngulu gi lépp am na tuyaaba loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ala kulli haal waaw alayhi salaatu wasalaam daana wax iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabi iqra'u sa'rawayni albaqarata wa surata ali imrana fa innahuma ta'tiyani yawma alqiyamati ka annahuma xamamatani aw ka annahuma ghayabatani aw ka annahuma firqani min tayri sawaafi تحاجان عن أصحابهما اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة فلا تستطيع البتلة بكي كون bu ñu leeralee loolu rek ci ngay dégg ni ndekete kon na nga fexe ba bul xëy te jàngoo alxuraan rawatina nag ku mën a jàng suratul baqara ak ali imran nga xam ni ko hadis bi misaalee ci yawmal xiyaam bu ñëwee ci nit ki ko doon jàng bu ñëwee lañ koy jëriñ ak lañ koy fegal ak lañ koy dàqal yëpp muy ndàmb lu rëy loo xam ni li la ko yóbbu mooy li nga doon jàng ñaari saar yi xoolal baqara rek wala boo xoolal boog tabaraka saar woo xam ni boo koy jàng da ngay mucc ci mbugalu bàmmeel benn saar rek kon alquran mi ngi noonu mbokk yi doon ndàmb loo xam ni bu sëñ Tuubaa di wax ni kitaabun karimun min karimin mukarrami ak kitaabul bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi ak kitaabul téere boo xam ne yashfi kulla daa jëpp jàngoro lay faj buñ ne jàngoro nag mbokk yi du bëñ bi metti rek du bopp bi metti waaye moom bu ne jàngoro jàppal ni ak rëy ak nay mooy sikki xol yi nga xëy day yóbbu nit sawar yooyu yëpp alxuraan da koy faj ala kulli xaalin kon ci tënk rek nu yem foofu ci ñaareel bi incha allah ba ñëwaat nag gën a def tafasiliyaat ci saar yi nga xam ne ñoo wàcc Medine nu indi ko ak yi wàcc Màkka ak yi nga xam ni bii xaaj dafa wàcc Medine bii xaaj wàcc Màkka ak nii ñu ko taftale mu tàmbalee Baqara ba Naasi alayhi salaam moo joxe ndigal joxe turu saar yi nga xam ne moom la ñu nekk ci biir kaamil bi kon nu yem foofu rek ci seen madrasatul Qur'an ak seen mbokk Mouhamadul Habib ba numéro bii ñëw wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.